Ah, tu vois. ku nekk mu xas la. Et puis il balance. mais il faut ñu def balance le fauteuil il ne respecte pas les état des lieux. bi Pape Djibril Fall di wax yaa ngi defal dafa yaakaar ni gis nga loolu. fauteuil bi mais man. non fauteuil bi man. maa ngi nekkoon benn c'est grave benn nit. mais tout de suite dama ko demee Cheikh xoolal suma waa ji nu mu toogee. mais mi ngi balancé wu. et puis xoolal mais xam nga gën a choqué fauteuil bi hauteur bi mu am. par rapport à tous les autres même par rapport au président de l'Assemblée nationale. ak au niveau boobu musul am foofu mais ak hauteur bu toll noonu. mais c'est trop au-dessus de sa tête. non mais parce que moom c'est mais parce que le gars s'est toujours rêvé en président de la République du Sénégal. qui ne sera jamais. trône mais ce gars se prend pour un dieu. mais mu bañ a balancer. mais amul tenue. loolu amul ci tenue bu rafet. loolu gars yi dañ ko waroon wax même bu fekkee ni sax dafa juum mu am ku nekk ci wetam soufflé ko. moom day fekk mu nekk homme d'état. et puis kan moo ko ñemee wax loolu. dëgg waaw moo tax ma ne xëy na peut-être dañu xamul wala dañu ñemul. tu le vois il se balancer comme ça. man nag Pape Djibril Fall. mbokk yi. dans la Ousmane Sonko il y a beaucoup de balancés dans la photo de l'Assemblée nationale. buy dox mel na yàlla bu di bonde mel na yàlla bu daw lu ma laaj ñu jox ko am na ñu koy waaye sax talaa la badru laa lay ne léegi nag daa jigi jóg moom mbaadu faatu ci plateau yi jigi suñ ñaari millions yi joxe googu ba léegi